I learned by this man. Check. Rob plan bi jugé na ci kaw batu ci gene moko noddi ci kaw ñepp juk taxaw taw di buxante ci buntu bi nga xamni numu xante porte numéro 2 bu aéroport Léopold Senghor taw di wuti numu gëné ngir mëna gis mo ni muy génné ñu seen gor taxaw ci wettu ben caisse sol ben west bu ñuul bes taf ni teul rek ñu laaj ko fils ana mort labé beaucoup de peine bala muy wax il était mort saga lañ ko ci tégal ndax jakk nonu mënu ñu jappalé ko ñu yob ko ci suñu mort jakk ci yoon bi lañu waxé ni mort mo ngi ci bir caisse bi di nelaw am and nak ñett ngelaw ci alaxira di dina am jam lawi lira jaru sax ñukay ñaanal ngir yalla mën ko yeureum ci mom ji yalla def ko geureum te dina ko wutal nepp bu baax ngir geureum bi ne tell fi gal bi nga xamni ñepp ko doon xaar meram laaj ñu kay xanam yu triste lañ ko waxé ni mort bu dina nek doom ba gis yu xey di jugé fu né ci ñi ci jugé nu né bi mu xamé xamé lu ko lañ ko expliquer ni ruwam def ba rañaan ci la délo lepp ci yalla daal di réñaan ngor mom duggu ñu koy xolé yeen beut ci la ko sané yi baat yaay daal mort dafa jugé fiñ ko invité won di waccu ba non la mujjé genn ci aduna bi dem ouf ci wetu nabi ñu defé autopsie ci lañu wax ni dañ ko posoné la té quelque part soné keur ngor ngir mu bok ci délégation bu néw bi wara dem mbour su lu néw bi mu néma way gan dañu ma dal duma fa tek sama tank yenn bakkar yu ndaw yu ñolé sank ku mafia bi ray xam nga ken wol la sul sax ci cimetière dañ la wara sul ci wétu bar ak kilo euro caisse ber ngay cimetière émission Galaxy tamit am ay bëss bu né ak seen DJ Pliton ci seen radio Dogo FM légui nak ñu ngi ubbi liñ bi pour ngeen mën ci wax seen xalaat. Allo yi allo wa dañ bëggoon nga jox ñu sa tour sa sant ak fi ngay woté. Allo benn way bu andona waye bi tali waye li fa nek yo bokk ñu won ci benn tali bu doon joxe nonu ñu tegon ma doké ndax ko moon yalla sa doon lay lay mu tali tegulon samay wajur doon top sen wax mu waré yalla japp ci fa bi ko ma ndax sama sound nim leen doon waré ñepp doon deglu sama cd exemple yu bari ma fa jaay mu nañ ma cd waralon sama morning pad sama xaju xaj ko ko naron pad ñu tolok bu goor nekkon di leeru crack tegon lo rek muy jobu goor goor bokkon ci benn mafia son morning bu bari bi ma naron di jollof ba mu jural ko ay tolof tolof xam nga rek soxor dafay yobbu afia maa ngi doog a xam si bés boobu sama ruur gi naka la ko Azrael yóbbu maa ngi doog a gis li ma jëlee fi ma nekkoon ak ki defoon façon si li ma lekkoon taxoon may fatu si guddi gi may faatu aay allo waa sëñ bi doo ñu wax sa tour ak sa sant ak fi ngay wootee waa allo allo sa tour ak sa sant ak fi ngay wootee sa tour lan nga tudd fan ngay wootee allo waaw allo sa tour laa la wax ak sa sant ak fi ngay wootee loolu lañ bëgg may kenn ko amul tour ndax ñàkk ko gis fuñ ko bind si moom waaye naa leen wax tour bu ma mu boo balaa antenne bi ngeen koy moom maa ngi doog a xam lu tax loolu fi ma nekk nii maa ngi fi gis loolaat loolu toog si wetu ki nga xam ni moom rek tey boo sëy di barxaam lu tax ma ñëw fii barxam la fi yàlla na moom ak sama ruur yi la ci yàlla nawoon ndax moom rek laa am ci xarit te gudul moom dina la warit fi mu nekk nii moom ma fii teral bu ko xamul boo ñëwee fii teral bëri na ñit fi mugal te ñi fi gën a metti lee mooy ñu topp dund ba nekk ci tugal képp ku déglu sama wax yi mooy pour mbaasal tuubal topp sharia haqka bañ a tudd dund nasaraan sinoo rek ki nga saaraan allo allo ñu leen ma waa Louga ak samay waajur nañu dalal seen yuur fi ngeen di tuddee moor nee na ngeen ñuul ko ay waayam ngir bés bu nekk si rajo yëpp ngeen tegal ko ay wayam waa allo sëñ bi dimbali ñu yëri li nga wax dafa am solo wax ñu sa tour ak sa sant ak fi ngay wootee allo